أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركب سيدنا فاتح البشري والأمن والجنة في صلاة وتسليم على مقيم السنة بركب سرين سامباي السلام عليكم ورحمة الله te ndongali Mbàkke Jaaj ma Faatihal Bichri soppeb Serigne Samba bi moo leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaan tawfiix teesir saadatu daarayni di siyaar ñëpp nag yaay faal yi baay faal yi bàyyiwuñ kenn dañoo fas yéene def ay bëy ci sunu soppi ba sunu sëriñ ba sunu lépp mu di Serigne Samba yi radiyallaahu taala anhu fas yéene ko jàllale ci mbokki taalibe yi bëy di nag ñu ko tënke tey ma jooy Serigne Samba jooy xol bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim tey ma jooy Serigne Samba jooy xol bu fekkee man Mbàkke Jaaj mi am naa dara ci ab xol ndaxte jamono ji lépp lu may xool Baye Sam da koo gis wax ko door a dem yàqu-yàqu yi jamonoy tey jii ak ba ko Serigne Sambay waxee ba tey jii daa mel ni ku fekke sunu jamono jii wallaahi Baye Sam amoo moroom man nag su ma lay jooy duma ko tey ndaxte lii ma gis ci sunu jamonoy tey ak ba nga ko waxee ba tey ci Serigne Sambay amoo moroom jooy la kat man Mbàkke Jaaj dinaa ko def ndax lii nekk ci man kat yaa ko ci def fàtte Serigne Sambay man duma ko def ci Serigne Sambay amoo moroom wuy man fan laa jëm man kat dama gëlëm jamono ju Baye Sam nekkul moo ma ëlëm wallahi Baye Sam amoo moroom yow defar nga mag te it defar nga ndaw sab soppe mag wala ndaw fu mu dem dañ koy naw ci Serigne Sambay lii nga def du lu ndaw wallahi Baye Sam amoo moroom Serigne Sambay wuy na boroomam ci diggiw Tabaski ci atum 1998 ci diggiw Tabaski yamoo 14 mars ñëpp jaaxle ba mel ni xarum Tabaski ci Serigne Sambay amoo moroom réew mépp àndandoo maase jaaxle mag ak ndaw góor ak jigéen ñëpp a jaaxle àndandoo sa ngéem di jooy ba mel ni ay xale wallahi Baye Sambay amoo moroom ñu ngi tuub bu baax nag tey jégalu ci kàddu yi baat bi xam naa xaw na kii waaye lépp ñu koy tuub di jégalu am yéena rek ci sunu sappe ba sunu sang ba sunu lépp muy Serigne Sambay di ñaan saa borom yeesalat ay njéggalam ci moom te taas ci barkeem ñu ngi koy siyaare ñëpp nag itam nag wax dëgg yàlla rawatina 14 mars ñu dëgmal nga xamante si suba ci la 13 sax incha allah dañ koy màggal Touba Kër Massar incha allah mooy bis bu mag bi foofu lañ koy defee ci Touba Kër Massar incha allah ñam soob na yàlla kon nag ñu ngi fay jox di daje ñëpp rek ñaan saa borom taas ci barkeem barke Sina Fatihal Bichri barke ma Fatihal Bichri barke Sina Fatihal Bichri barke Serigne Sambay ñu ngi tudd baax na tey